sama chaîne mi ngi tudd Serigne Ndiaga Diop Soulamul Wusul Serigne Ndiaga Diop Soulamul Wusul chaîne boobu ci lay jaarale lépp. barakaatuhu yéen mbokk yi ñuy déglu yëpp noo ngi jëkki ci nuyoo bi ñii fi teewal Cheikh Ahmadou Bamba te bokk ci njabootam muy ahlu Mbàkke te nuyoo bi ñu leen di nuyoo ñoo ngi ci jublu nuyu ak Cheikh Salihu Mbàkke xalifa général des Mourides ndax moom moo wax ni fu aw nit daje ku fa sant Mbàkke rek yaa ma fa nekkal kon dafa mel ni tey jëmmi Serigne Saliou Mbàkke mu ngi ci jotaay bi yàlla na fi yàgg te wér mook Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbàkke noo ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp di sàkku ci ñëpp ñaan di bëgg ci jotaay bi lool di ñaan sama borom mu dimbali ñu ba buñ fi jógee kenn ku ci nekk yokk ba yëg ko noo ngi gërëm ñu organiser mbir mi yëpp di gërëm ñi fi teew ñëpp di leen ziyaara ci weeru koor wi ñu nekk nga xam ne mooy weeru xeet wi weer wi mooy sunu weer ñun xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la alquran wàccoon njéggale ngi ci yërmande ngi ci gore ci safara ngi ci yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñëpp ci barke weer bi muy weer wu Serigne Touba daan bége nga xam ne bu masaan ñëw daf koy teral ko gunge ko woy ci ay xasay yu bari kon yàlla na nu barke booy woowu dal barke weer wi dal nu ci barke Cheikh Ahmadou Bamba noo ngi nuyu mbokk jullit yi fi nekk yëpp di fas yéene nag dugg ci waxtaan wi niñ koy tàmbalee moo di dellusi gi sunu sëriñ sunu rammukat bu mag bi sunu jàmbaar ju mag bi ki nga xam ne moonu sagal tey ak ëllëg ki nga xam ne moom rek la ñu am ci référence bu mat sëkk muy Cheikh Ahmadou Bamba ci liggéeyam bu tedd bi mu demoon ba ñëw loolu moo waral tey ñu war a def waxtaan waaye waxtaan wi nag li ñu jàppoon na waxtaane ñun mooy bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina lan moo doon comportement am ndax taalibe bi mën cee jànge nit ki bu gisatul kilifaam ci bëtam wala bu ko gisatul ci baatin nan la war a doxale àddunaam nan la war a doxaleeg ñi fi sëriñam bàyyi loolu lañ defoon tem waaye nag dinañu barkeelu tuuti ci tukki sëriñ bi niñ ko war a déggee ci alxuraan ndax Sëriñ Tuubaa benn référence rek la am ci àdduna muy alxuraan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar yooyu rek ay référence am ndax dafa wax ne kanzi alkitab wal hadis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab Sëriñ Tuubaa nee na sama ndàmb samay magasin alxuraan lu ma waaye di waxal teg ko ci alxuraan lu ma waaye di waxal teg ko ci hadiis yonent bi lu ma waaye di waxal teg ko ci yar ak teggin nee na ñetti magasin yooyu la am alxuraan hadiis yar ak teggin kon nu fas yéene sukkandiku ci lim wax moom ndax yoonu géej gi bi mu ciy dem moom ci boppam bind na ni plan bi ma aw ba dem ci géej gi bis bu ci nekk lu ma ci war a def mode d'emploi la ma ko sunu borom defal ne ma boo xëyee suba ba ngoon lii ngay def lii moo la tax a dem ci géej gi ñu ne ko Cheikhul Khadim fan la loolu ne mu ne zaadat niyal baaxi masaratan taduum fii suurati lan faali xabasal karim mu daal di ñuy tegtal suuratu lan faal moom Serigne Touba ne bu ngeen ca demee di ngeen gis plan bi ma doxal ba dem ci géej gi ba dellu si lu ma fi jëf ci aaya alquran laa ko teg banaytu amriya bil qur'ani wal hadis abdan xadiman aizan min al hadis tabax naa sama mbir yëpp ci alquran ak hadis di jaam buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mucc naa ci lépp lu ñaaw ak lu tilim ak lu bon laalu ma fenn fu ngeen ko gis tudde leen ko loolu waaye doonu ma ca dara léegi nag sunu borom daf ko jox plan ndax woo na sëñ Bay Jaxate ne ko
mbay xam ngeen lu ma taxoon a dem ci géej gi sëñ Bay Jaxate ne ko déedéet Mbàkke mu ne ko bu njëkk bi moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa gis muy dox ci pays sunu borom yi kenn toppul ci ginnaaw ma laaj suñu borom ne ko kee nga xam ne mooy tànneef moom la ñëpp war a roy damaa bëgg fu mu teggee tànkam ma teg fa sama bos nu may def muy man may moom xawlan wa fi'lan may yonent bi ci wax di yonent bi ci jëf suñu borom ne ko fi mu jaar fépp ba am li mu am demal mu wax la ko su fekkee mën nga ciy jaar ba jàll ñu defal la fu mu teggee tànkam nga teg sa bos Sëriñ Tuubaa nee na biñ ko waxtaanee maag yonent bi muy loo xam ne kuñ ko teg sa biiri mbokk du sotti nee na loolu mooy tomb bi tax bi jëkk tax ma dem ci géej gi roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xawlan wa fi'lan doon na ko ci biir ak ci biti suñ borom ne ma la ci aju ci ay nattu mënu ma la ko teg sa biiri bokk mu ne sëñ Bay Jaxate ñaareel bi mooy dama bëgg ku ma tuddoo rek ñu àttali ci sama jëf yowmal xiyaam suñ borom ne ma maa waxoon ci alquran wala taziru waziratan wizra uxra kenn du yenul kenn ay jëfam ak ñaafteefam yowmal xiyaam ku ne la nga jëfoon yow lañ koy fay waaye nag mën naa laa defal lenn man na ñi la nar a topp ñëpp xam naa leen man yàlla bàkkaar yi ñu nar a def yëpp xam naa ko ñu boole lépp ak la ma lañ ca naroon mbugal teg la ko boo ko àttanee ma jéggal leen waaye bu ñuy wax naan Serigne Touba nee na ku ànd ak moom dem aljana doonul loo xam ne dafa xëy rek bind ko li waroon ci nattu ndax wax na Baye Cheikh Fall Xataaba ne ko Cheikh yowmal xiyaam xam ngeen nu may def ak yéen mu ne ko déedéet Mbàkke mu ne ko xanaa xamu leen ne yowmal xiyaam nit ak jinne ak malayka buñ dajale rus naa faa génn seen jëf yi xam nga nu may def mu ne ko déedéet mu ne ko damay jël sama jëf teg ñu leen ci àtte ba ngeen jeex te du xaaj wali jaalta bi ka kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dëhri Sëriñ Tuubaa nekk na fi 75 ans waaye nee na bés bu ma dugg rek bu ma ko génnee bés boobee danaa liggéeyal yàlla lu toll ni su ko bindeef yëpp doon jaamu te bañ koo mooy lu toll noonu yàlla dana ma ko fayee bés bu ma yendu ci àdduna wali jaalta bi ka kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dahri waaye nag mu ne zadat ñeel baax yi masaratan tadum fi suurati lanfaali habasal karim nga dem nag gis la ñu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa is yamkuru bika allazina kafaru li yushbituuka aw yaxtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin wa is yamkuru bika allazina kafaru ñi weddi dinañ la fexeel waaye ci ñett rek ngay dëkk foo toll dañ lay génne foo toll dañ lay nattu foo toll yaa ngi ci kaso waaye danañ fexe waaye pexe ma yëpp yàlla mooy fexekat bu mag bi fexekatu yàlla bu mag moomee tey moo jur lii ñu teew nii tey wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin fexe nañ de waaye pexe ma day lii la mujje kon sunu borom rek a jara féeteel bi ko sunu borom waxee loolu Sëriñ Tuubaa ne ko ñetteelu tomb bi wax na ko sëñ Bay Jaxate ne ko mooy martaba xutbaaniya doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko mas a doon sa doom du ko doon ma bëgg ñu koy donnante sama biir ba yawmal xiyaam kon bu njëkk bi mooy roy yonent bi ci wax ak ci jëf ñaareel bi ku ko tuddoo ñu àttali ci jëfam ñetteel bi mooy martaba xutbu samaan nee na sëñ Bay Jaxate ñett yi ma taxoon a dem ci géej waaye am naa ko ba am ko nu koy sama njort sëriñ bi nag bi mu ñëwee alquran ju doon dox ci kaw suuf la moom Seexul Xadiim ndax bu ñu xoolee alquran dañuy gis ne alquran junj nañu junj yu bari yu jëmoon ci sëriñ Tuubaa sunu sëriñ bu baax bi da ngay xool da ngay dem ci alquran dégg mu naan moom sëriñ Tuubaa usni ala man bi fathil ghaybi yuftini wa artaji minhu bushra surati kiini sama tagg mu ngi jëm ci kii ubbi ba dara umpatuma man Xaadimu Rasuul
waaye maa ngi yaakaar ci moom mbégum sóoratu tiini til xëy bi yuftiini wa artaji minhu bushra sóoratu tiini sama tagg mu ngi jëm ci ki nga xam ne moo ma ubbi man xaadim rasul ba ma xam xëy bu waaye nag maa ngi yaakaar ci moom mbég mi mu nëbb ci sóoratu tiini nga dem ci sóoratu tiini jàng ko gis ne Serigne Touba li ko taxaw na jóg dëgg nit ñaa ngi naan sax nit ku ñuul lay delloo dignitéem waaye Cheikhul Khadim nit la ñëw ngir delloo ko dignitéem doomu aadama nañu xam loolu moo tax mission message am nekk ak caractère universel Serigne Touba ku yàlla bind xaj nga ci biiram ndax dafa ñëwoon pour delloo doomu aadama yi seen cër ndax foofu ci sóoratu tiini suñu borom daf ci wax ne wa tiini wa zaytuuni wa tuuri siniin wa haadha al baladi al lamin laqad xalaqna al insana fi axsani taqwim summa radadnaahu asfala saafiliin foofu la mission Serigne Touba nekk dafa fekk suñu borom bind doomu aadama ci gën jaa rafeti melo gën jaa mati melo doomu aadama delloo boppam ci melo yu gën a ñaaw gën a suufe Cheikh Ahmadou Bamba ñëw pour delloo waat ko ci melo yu gën a kawe te ya ko suñu borom bindoon loolu moo doon mission Cheikhul Khadim tax mu ne wa art ji maa ngi yaakaar ci yàlla bushra suuratu tiini mbit mi mu nëbb ci suuratu tiini mooy axsanu taqwim suñu borom wax ci alquran ne yawma yunaadihim fa yaqulu ayna shurakaaiya allazina kuntum tazamuun wa nazaxna min kulli ummatin shahidan fa qulna haatu burhanakum fa allimu anna alxaqa lillahi wa dalla anhum ma kaanu yaftaroon yowmal qiyaam la sunu borom di wax ne dinaa dajale nit ak jinne ak malayka fa yaqulu ma wax man yàlla ayna shurakaaiya allazina kuntum tazamuun ana ñi ngeen doon wax naan yàlla lañ ñi man dama bëgg ngeen déglu foofu bu baax ba ngeen xam ne Serigne Touba alxuraan daf ko waajaloon ngir mu ñëw suñ borom nee na bés pinc damay laaj nit ñi ana ñi ngeen ma doon gam-gam leen naan yàlla lañ ñi man waaye nee na bu boobaa wan na sax naa ma génne min kulli ummatin ci xeet wu ne shahidan ka leen di seere fa qul naa nu wax ko haatu burhanakum dikke ma layu xeet yu ma la yónni woon ci ñoom fa allimoo danañ xam keroog ne annal xaq dëgg lillaahi ñeel na yàlla waaye wa dalla anhum ma kaanu yaftaroon la ñu nekkoon di ko fexe ak di ko sosal suñu borom réeral na leen léegi nag déglu Seexul Xaddim ci éloquence am ak li ko suñu borom may ci nga xam ne day fekk saaru alquraanu lëm tënk ko ci benn bayit wa nazaxnaa min kulli ummatin shahidan dama bëgg ngeen suivre ko parce que raisonnement logique la wa nazaxnaa danañu rocc yowmal qiyaam min kulli ummatin ci xeet wu ne shahidan ka leen di seere Sëriñ Tuubaa ne nazahani min al wara nga xam ne utiliser wul sax beneen fi'lu beneen verbe bi yàlla utiliser nazaha la utiliser wa nazaxnaa yàlla nee na ñun danañu nocci min kulli ummatin ci xeet wu ne shahidan ka leen di seede mu ne nazahani min kulli ummatin mu ne min al wara yowmal qiyaam man maay référence bi nga xamante ne yàlla ku mu bëgg a waxal ëllëg yowmal qiyaam bu bëggee léegi yow danaan la xanaa gisoo xaadimu rasul min kulli ummatin mu ne minal wara baaxil xadim fa allimu anna alxaqa lillahi bu keroogee di nga xam ne dëgg ñeel na yàlla mu ne allamahum bi annani abdul xadim xaw ma nag ndax dégg ngeen ni ma ko waxee wa nazaxna min kulli ummatin shahidan mu ne nazaani minal wara baaxil xadim fa allimu anna alxaqa lillahi wa dalla anhum ma kaanu yaftaruun mu ne allamahum bi annani abdul xadim kon bindee fi yëpp allamahum jooju dafa mel ni c'est le passé li ñuy wax maadi ci arab lu weesu la fekk na lu weesu luy ñëw la nee na dinañ toog ba ñëpp xam ne man maay jaam bi nga xam ne man la ñëpp war a roy maay ki roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëpp war a xool ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am wenn saar bi mu wàccee saaba yëpp dañoo jaaxle muy suratul Asri bi mu wàccee saaba yi dem kenn nelawul alquran ne wal asri inna al insana la fi xusri illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri
muy saar wu gàtt war a tiital jullit bu ne war a jaaxal ku aw ciw yoon ku ne sun borom ne giñ naa ci jamono doomu aadama yëpp perte nañu ba mu des ñu gëm tey jëf-jëfu yiw tey sax tey digle ci dëgg tey sax tey digle ci muñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na kenn jàng saar wi ma leeral leen ko wal asri inna linsaana la fi xusrin alquran dafa ne giñ naa ci jamono doomu aadama yëpp perte nañu yonent bi nee nañ xam ngeen ko perte ñu ne ko déedéet mu ne Abu Jahlin wër leen Màkka ba mu daj ba ngeen di bëggee gis ko perte xool leen Abu Jahlin ñu ne ko dégg nañ ko yaa Rasulullah dootuñu ko laaj kenn illa allazina amano ba mu des gaa yi gëm mu ne Ababacar Sadiq joxoñ Ababacar Sadiq ne amano baatu gëm fu ngeen ko déggati def leen référence ci Ababacar Sadiq wa amilu saalihaat ñu jëf-jëfu yiw mu joxoñ Seydina Omar ne fu ngeen déggati jëfu yiw xool leen Seydina Omar roy ko ci moom watawaasaw bil xaqi ñu sax tey digle ci dëgg mu ne fu ngeen déggati dëgg na ngeen ko roy ci Ousmane watawaasaw bi sabri ñuy sax te digle ci muñ mu ne fu ngeen déggati muñ na ngeen ko roy ci Seydina Ali karamallahu wajhahu kon wal asri inna linsaana la fi xusrin abu jahlin illa allazina amanu Ababacar Sadiq wa amilu salihat Seydina Omar watawaasaw bil xaqi Seydina Ousmane watawaasaw bi sabri Seydina Ali ndekete yonent baa ngi jàngal nit ñi ne ñoom ñooñu ñoo koy wuutu ginnaawam di jàngal nit ñi ñoom ñooñu kenn ku nekk sa xalifa ni nga ko nar a yore Ababacar Sadiq xalifaam ci gëm la ko yore woon Seydina Omar xalifaam ci jëfu yiw la ko yore woon Seydina Ousmane xalifaam ci dëgg la ko yoroon ndax ci lañ ko rey sax Seydina Aliou xalifaam ci muñ la ko yore woon muy melokaan yi nga xam ne moo war ci jullit yonent bi mu ko leeralee Serigne Touba bi mu ñëwee di nu wan ñun tamit nan la ñuy royee yonent bi ci ni ma leen waxoon ci yoonu géej gi dafa andi xalifaam yi ko wuutu tabb leen ci suuratul asri ñu roy ko wal asri inna linsaana la fi xusrin giñ naa ci jamono doomu aadama yi perte nañu illa allazina amanu ba mu des ñu gëm yonent bi firil ñu ko Abu Bakrin Siddiq ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na buñ jëloon gëmam teg ko ci balance jël gëmu xeet wi yëpp teg ko ci balance Ababacar wat xeet wi yëpp moo leen gën a gëm Sëriñ Tuubaa firil ñu ko sunu jàmbaari bopp ji wuutaatam bi jëkk bi borom Daaru Xudoos Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke daal di jël martaba amanu gëm jagleel ko ndax bi fi Sëriñ Tuubaa jógee dañu wax ne ku tudd lu jëm ci jumaa wala lu jëm ci li fi sëriñ bi bàyyi woon di nga dajeek ñun sëñ Modou Moustapha keroog dafa dem wax ne li ñu wax ne ku ko tudd faatu moom lay tudd si daal di wax ne dinaa dund ba fekki Sëriñ Tuubaa li ma Sëriñ Tuubaa jox duma ci laal dara gëm gi ma ko gëm ak xam gi ma ko xam ak wekk gi ma ko wekk ak liggéey gi ma ko bëgg liggéeyal ci lay yore yoonu murit ba wuy ji ko moo tax def na lu kenn deful moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke wuutu na Serigne Touba fukki at ak juróom-ñett yoo xam ne gëmmul bët nelaw xam naa soo ko waxee nit mu ne nit simple nu muy toogee 18 ans du nelaw waaye ku ne xam na ne doomu aadama am na foo xam ne ba fa àggee ci yàlla sunu borom da koy dugal ci rangu malayka yi dafay bokk ak malayka yi aw melo sëñ Modou Moustapha toog na fukki at ak juróom-ñett nelawul biñ ko laajee ne ko lu tax mu ne damaa jaayante woon ak Serigne Touba ne diirub ma di ko wuutu ba ma koy fekki ji fukki at ak juróom-ñett yooyu buñ ci bindal benn jullit bàkkaar te sa borom defal na ma ko. kon mission Serigne Touba bi ma doon wax ci bi muy dem ci géej gi ne roy yonent bi dafa àgg ba ci doomam ak i njabootam Serigne Modou Moustapha bi mu fi jógee yonent bi firee wa amilu saalihaat jëfu yiw Seydina Omar Serigne Touba andil ñu Serigne Falilou Mbacke jël al amal saalih jëfu yiw def ko ci Serigne Fall turam dafay yéwénal jëmmam dafay yéwénal loo ko tudd mu yéwén góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ñëpp a ko xam
bi mu ñëwee la lépp yéwén kon Serigne Fallou mooy yéwénalkat bu mag bi kon la wa amilu saalihaat jooju ci alquran Serigne Fallou loo ko taxawee watawaasaw bil xaqi ñu sax ci dëgg yonent bi fireel nu ko Seydina Ousmane Serigne Touba àndal ñu jenn jàmbaar sunu jàmbaari bopp ji nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko muy ak Cheikh Abdoulaye Ahad ndax nee nañu boo ne albaatu alxaqu rek dëgg rek boo tuddee Serigne Abdoulaye ñëpp xam ne wax nga dëgg watawaasaw bil xaqi di sax digle ci dëgg te li tax nga xam ne doomu Serigne Touba yi fokk ñu leen di tudd di leen waxtaane mooy Serigne Touba day def saa bu liggéeyalee yàlla ba mu jox ko martaba day summi martaba boobu ku feeñ ci jamono ci waa këram mu solo la mbub moomu jàll ci beneen dara loolu moo tax ñu ne doomam yi ku ci toog ñu ne la yaay Serigne Touba diggante Cheikh Abdou Lahad ak Serigne Saliou mii fi toog yàlla na fi yàgg te wér Cheikh Abdoul Khadir moo fi dox diggante bu gàtt loolu du lu ñuy wax ci micro waaye watawaasaw bi sabri yonent bi firil ñu ko Seydina Aliou watawaasaw bi sabri yonent bi firil ñu ko Serigne Touba firil ñu ko sunu jàmbaari bopp ji ak Cheikh Saliou Mbacké moom lan moo doon mission bi ndax bi ma waxee mission sëñ Modou Moustapha dama jël mission Cheikh Fallou Mbacké Serigne Fallou Mbacké nee na bi ma ñëwee dama ne lu sama mag ju baax ja daan def sëñ Modou Moustapha ñu ne man nee na dund na fukki at ak juróom-ñett bindaluñ jullit bàkkaar mu ne man li gën a gaaw laa def malaaka mi bind bàkkaar yi laawoo ba mu ñëw ma ne ko ana xalima ga mu ne ma ngi nii ma ne ko tàllit damm waaw waaw Cheikh Abdou Lahad bi mu ñëwee toog moom tamit Serigne Touba nee na bi ma nekkee ci géej gi am na jamono boo xam ne Abdoul Ahad laa tudd moo ko bind de zabaxtuhum bi qul huwa allahu ahad bi xinjari tawhidi abdan lil ahad zabaxtuhum rendi naa leen ñu ne ko ñoo rendi mu ne noonu yàlla yi noo leen rendee mu ne suratul ixlaas qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahad ne saar woowu laa rendee noonu lislaam yi bi xinjari tawhidi ma yor paakab tawhid gëm yàlla abdan lil ahad tudd abdul ahad kon wares naa xam ñun ci suñ bopp ne Serigne Touba li mu waxoon ne ab xayta zaati ma al atai yàlla desal nga fi sama jëmm ma ànd ak xéewali du ma fi jóg ba yow ma ko Serigne Saliou bi mu toogee lan la wax dafa am ku ñëw séq ak moom ay teraanga ci lislaam ba mu séq ak moom teraanga yi ba noppi Serigne Saliou Mbacké jox ko ndab ne ko demal nga xéewlu ci ba mu jógee jëm ca ndab la Serigne Saliou ne ko lu ngeen ci fas leen ci lu ngeen bëgg di ngeen dajeek moom kooku taxaw ne ko kooku sax du murit taxaw ne ko man de ragal safara laa def lool ñaanal ma ba bu ma dem safara Serigne Saliou ne ko booyee boo dem rek te xéewlu yowmal xiyaam diwa nga nee jëm safara te bokkoon naag Serigne Saliou jamono bu amee marus waaw waaw kon Serigne Touba jamono bu nekk nit ñi wàcc ak koo xamante ni kii ni suñu jàngoro demee ak ni suñuy manqué demee ak suñu ñàkk xam diine ak suñu bëgg yàlla te mënuñ ci dara jamono ba fi toogee xalifa day wut xalifa boo xam ne bii dafay compenser loolu du ñu wan nan la ñuy demee yàlla ci jamono bii ñuy dund kon sëriñ bi li ma waxoon ci njëlbeen gi dafa jukkoon di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na dallani allahu ala muhammadin wa xaadani muhammad li samad dallani tegtal na ma allahu yàlla ala muhammadin yàlla moo ma ne demal topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi wa xaadani muhammadin li samad muhammad delloo ma ci yàlla léegi nag dallani allahu ala muhammadin mooy li ko tàmbale ci sëriñ Modou Moustapha Mbacké sëriñ Falilou Mbacké cheikh Mouhamadou Lamine Bara sëriñ Bassirou waxaadani muhammadin li samadi mooy li ko tàmbale ci sëriñ Abdou Mbacké borom dër bi ba ci cheikh Mouhamadul Mourtada suñu jihaadkat bu mag kon sëriñ Touba bi nga xamante ne bii mi ngi ñuy wan doxalinam yëpp ak doxinam yëpp
daf ñu won kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon mission moo doon loolu sowenu delloo nu yàlla fàttali nu waat diine ndax yonent bi moo ne inna allaha yabasu fi hadihi l umma ala rasi kulli miati sanna man yujaddidu laha amra diiniha téeméeri at yu nekk yàlla dana yebal ci xeet wi koo xam ne dafay ñëw pour yeesalaat diini ji fàttali nit ñi lan mooy yàlla fàttaliwaat nit ñi lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegaat doomu aadama yi ca usul bu njëkk ba ca lislaam kon Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee loolu lañ defal bi mu demee nag ci géej gi dénk maam Cerno Birahim yoon wi dénk ko njabootam mu taxaw ci taxawaay boo xamante ni bii bu exemplaire la bu ñu war di waxtaane jamono bu ne waaye bi mu demee ci géej gi loolu mooy thème biñ ma joxoon man bi mu demee ci géej gi Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina lan la doon def dañ koy teg rek ci waxu koo xam ne waxam ñëpp a ko nangu ngir sellam ak gëmam ak baaxam ak maandoom ak sax ci dëgg muy Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké Sëriñ Bachiru moo nettali loo xam ne ñun ci la ñuy jëriñoo jëli ci nit ku nekk noo war a defe ci sab sëriñ soo ko gisatul ndax comportement Cheikh Ibra Fall bi Sëriñ Touba demee ci géej gi wax na ko comportement bi Sëriñ Touba laqo sunu bëtit wax na ko te loolu lu mat a xam la biñ ko laajee ne ko Cheikh Ibra Fall bi Sëriñ Touba dem ci géej gi nu mu def Sëriñ Basiiru def ne Sëriñ Touba ci boppam moo jëkk a waxanteeg Cheikh Ibra nan la war a def bu fi jógee boo demee ci Minanu Baaxil Xadiim daf ko caa wax ne ko ijtahido fi taati lii ma lay wax moom la Sëriñ Touba tàggatoog Cheikh Ibra bi muy dem ci géej gi ijtahido fi taati walam azhab ila li xidmatin xumtu biha wa salaahuha fi hada safari wa sa arjiu insha allahu ilaykum Ibra Fall ijtahido fi taati maa ngi leen di bàyyi di dem ci géej gi waaye góorgóorlu leen ci topp yàlla walam ashab ila li xidmatin demuma lu dul liggéeyal yàlla xumtu biha taxaw naa ci wa salaahuha fi hada safari seen yéwénalu mbiru àdduna ak alaaxira mu ngi sama tukki bi wa sa arjiu insha allahu ilaykum dinaa dellu si balaa yàgg ci seen biir kon moom jox na ko garanti ci li muy wuti jox ko garanti ci ne ko dana dellu si wax ko lu mu war a nekkee bu demee bi sëriñ bi demee ci géej gi sëriñ Basiiru nee na wa kaana Cheikh Ibra Fall fii Ndar yabxasu an cheikhina wa an ay baladin huwa fiihi amul benn bés bu mu daan yendu te du xam fu sëriñ Touba yendu mi ngi yónnee ay dépêche mi ngi yónnee ay télégramme mi ngi gëstu fu mu toll ak bu fa tolloo lan lay war a soxlawoo ak ci yan xat-xat ak ci yan tànk-tànk la nekk loolu nag boo gisee ñu koy waxtaane taalibe la ñu bëgg fàttaliwaat nit ñi nu mu war a mel ndax jamono léeg-léeg mu fëkk ci nit ñi lu bari kon wa yukallimu dawla jamono boobu li jaaxal nit ñi moo tax suñu comportement nañ ko roy ci Cheikh Ibra li jaaxaloon nit ñi mooy Cheikh Ibra Fall merewul tubaab yi da daan dem ci ñoom di jaxasoog ñoom ndax dégg ngeen ci rapport boobu tubaab yi def ci Cheikh Ibra Fall ñu wax ne Ibra Fall est un fin diplomate remarquablement intelligent plein de prévenance pour les autorités nit ku respecté woon autorité la Cheikh Ibra nga xam ne nañ ko ci jàng ñun murit yi plein de prévenance pour les autorités nit la woon ku fonkoon kilifa fonk administration buñ ko laajee ne ko lan moo tax tubaab yi yóbbu sa sëriñ Touba mi nga bëggul lu dul moom xam nga lu mu leen di tontu da leen di wax ne tubaab yi bu ma amoon xaalis dama leen di fay ñu ne ko lu tax mu ne sëriñ Touba liggéey bii mu dem liggéey ba ñu nar a am ni ñu nar a am bu du woon tubaab yi du ñu am ku ñu ko yóbbul foofu kon tubaab yi dañ leen war a neexal
loolu moo taxoon mu xaritoo woon ak tubaab yi ba noppi nag doonul woon koo xam ne danaan yàcc rek Cheikh Ibra Fall di dundee comme ni yenn taalibe yi wax di def tawaakul waxuma tawaakul Sëriñ Tuubaa defar na lépp jeex na déedéet wa yukallimu dawla da daan dem ci gouvernement bi wa yubayyinu lahum haqiqatahu di waxtaan ak ñoom ci kan mooy Sëriñ Tuubaa di leen wax ne leen lenn rek ngeen bëgg ci waxi Sëriñ Basiiru àdduna rek ngeen bëgg moom àdduna rek la bañ kon dañ leen a jaxase ak moom te pourtant moom xam na ne nekkul en contradiction moom Cheikh Ibra ak li muy def dafa jox waa àdduna seen cër dellu doxaay bi mu war a dox taxawaay bi mu war a taxaw am na commandant boo xam ne dañ ko waroon a fal mu doon briguer benn poste ci Ndar mooy le gouverneur général boobu jamono waaye bi mu ñëwee wax ko Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra def ko ne su fekkente ne su ma la wootalee jàppale la ba nga gañ Serigne Touba di ngeen dugalaat requête ñu analyser waat mbiram étudier waat ko delloosi ko mu ñibbisi waat ci ñun bu fekkente ne di ngeen def loolu ma wotal la gouverneur bi ne ko mais yow amoo mbooloo mu ma mën a woteel mu ne ko boo ma waatalee ne su ma la wootalee Serigne Touba dana dellusi xam nga xam na ne dana dellusi xobi garab yi ci Ndar yëpp dinaa ko def ci kay ci def ko ay carte soppi ko def ko ci kees yi ñu nga gañ bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi tubaab yi dañ ne nañ def benn stratégie Sëriñ Tuubaa dem na waaye am na ñetti Ibrahima yu mu fi bàyyi ñetti Ibrahima yooyu buñ leen neutraliser décapiter leen rek yàq seen mbir rek yoonu murit day daal di fay waaye nii ñu gisee ginnaawam Ibrahimaam yi nekk ci ginnaawam taxaw fi yoonu murit bu dellusee dana ko fekk mu wér te dana gën a wér muy kan Cheikh Ibrahima Mbacke maam Thierno Birahim Cheikh Ibrahima Sarr borom Jasaaka Cheikh Ibrahima Fall ñu convoqué leen Ndar bi ñu leen woowee Ndar bi ñu àggee li tax nga xam ne Serigne Touba ñim defaroon benn bopp lañu Cheikh Ibra Fall bañ leen dalalee fañ leen dalal daf leen ne ñaan maam Thierno ñaan Sëñ Ibra Sarr Njaañ ne ko ne leen bàyyi leen ma wax su ma waxee wax ju du yàgg na ngeen ma may ma tontu tubaab bi ñu agsee tubaab bi recevoir leen daal di jël benn chaise teg ko jël beneen chaise toog ci jàkkaarloog moom ñoom ñëpp ñu taxaw ci ginnaaw chaise maam Thierno Birahim Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra Sarr Ndiaye tubaab bi ne waaw yéen murit da ngeen baaxoo am kilifa lan moo tax kenn ci yéen nangu te toog ci chaise bi Cheikh Ibra Fall ne ko ñun kenn ku war a toog ci chaise la ñu am te mi ngi say loxo muy Cheikh Ahmadou Bamba ba mu demee ba léegi kenn toogatul ci chaise tubaab bi ne ko aha mu ne ko waaw tubaab bi ne ko ndax mën naa laa laaj yow moomu di leen waxal benn laaj mu ne ko laajal mu ne ko Sëñ Ibra Sarr Njaañ mii nii mu mel ndax dafa taaru woon amee leer goo xamante ne ku ko gis doo ko mën a muñ ndax Sëriñ Tuubaa noonu la daan defaree ay nitam ndax Sëñ Ibra Sarr Njaañ Sëriñ Tuubaa nee na yàlla moo ma digal ne ma na nga ko bëgg ndax mat naa bëgg moo tax Sëriñ Tuubaa defoon ci moom loo xamante ni defewu ko sago sax tubaab bi ne ko waa Sëñ Ibra Sarr Njaañ nii mu mel taaram bi ak leer gi dégagé wu ci moom nga xam ne dama ko gis rek bëgg ko lu ko waral Cheikh Ibra Fall ne ko ñun dañoo am téere boo xam ne ku ko mokkal nii ngay mel tubaab bi ne ko aha ab téere mu ne ko waaw téere la bu ñu yor mu ne ko baax na waaw maam Thierno mii ni mu mel nag nga xam ne moom ragalul ku yàlla bind ndigalal magam ju baax ja dong ko ñor ak alxuraan ak jaamu yàlla waaw melo wow lu ko def ci moom Cheikh Ibra ne ko daa mokkal téere bi di rakki borom téere bi te déggal borom téere bi te sës ci moom tubaab bi ne ko yow ci soo ba tey maa ngi wax ak yow nga di ma wax téere boo xam ne xaw ma fa mu ne ana téere bi mu teg loxoom ci dënnam bu tëddam ne ko man mi maay téere bi
wax jooju yàlla def ci baatin ba tubaab bi di ko xool ba mu yàgg xamatul fu muy tàmbalee xamatul fu muy yem mu ne leen jéggal naa leen ba beneen yoon ba ni Sëriñ Tuubaa dellu si ci géej gi woowaatuñ leen. booba jamono nag noonu la daan def am na jamono Sëriñ Basiiru nee na Cheikh Ibra Fall bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi lim daj ci coono kenn mënu ko wax nit ndax nee na porté nañ ko plainte ci Ndar wax ne néeg gi mu nekk Ndar gone goo yónni mu jàngi dootul jàngi ca Cheikh Ibra lay dem toog jigéen joo jox dépasse mu dem xaaj genn walla gi jox ko àddiya sunuy jigéen mënatuñ leen jariñoo sunuy gone mënatuñ leen jariñoo te mbedd mu jaar ñëpp topp ko ñu dem boole ko ci gouverneur ne leen kilifa la te sama xarit la da ngeen di bàyyi ma nax ko wutal ko suuf su yaatu fii ci Jaara ci boru Tasaneer boru Gànjul bu ko defee ku bëggi tool la bëgg fu mu liggéey su ma ko woowee ne ko may naa la foofu day daal dem foofu féexal leen ñu ne ko kon defal noonu mu convoqué Cheikh Ibra Fall ba Cheikh Ibra ñëwee tubaab bi ne ko dama laa bëgg wutal tool bu yaatu ndax Ndar dafa xat ci yow mu ne ko tool ba fu mu ne mu ne ko dëkk bu ñuy wax Jaara dama lay wutal gaalu motoor ngay jéggi ndox mi di dem maa la koy may neexale la ko Cheikh Ibra ne ko déet man kay maa la war a fay ñaata laay fay tubaab bi ne ko doo fay dara dama la ko may mu ne ko déedéet man mi wutul lu dul doomi Jaara tubaab bu xonq cur di ma tànnal ab dëkk tànnal ma dëkk bu tudd Jaara dama laa war a fay dem na jamono yooyu ba doomam faatu moom Cheikh Ibra jamono yi sëriñ bi nekkee ci géej gi dem na ba doomam faatu ñu porté ko ñu boole ko ne dafa dóor doom ji ba rey ko nga xam ne xale boobu dañ koo exhumé def autopsie bi constaté mort naturelle lépp ci xeex bi ñu ko doon xeex moom tamit ndax ni ñu xam taxawaay bi mu taxaw ci Sëriñ Tuubaa booba nag la ne kuy murit na nga déglu di ngeen dégg lu ne ndax man lu ne dégg naa lii daj na ko waaye Sëriñ Basiiru nee na waaye ku ko mës a gis xam ne yàlla may na ko ñaari yëf wa min muraqabati mawlaahu xawfan wa ijlaalan nee na ragal yàlla contrairement li ñëpp foog ak màggal yàlla nee na kenn fekk ci Cheikh Ibra nitu tawhiid la woon boo xamante ne parce que lu mat a leer la nit ñi xam ko ndax sëriñ bi mi ngi leer ci bopp nit ñi waaye Cheikh Ibra mooy zone d'ombre bi moom la ñu war a élucider wax nit ñi mooy kan bu ko defee nit ñi xam ne Sëriñ Tuubaa jombaate nag di séq ak kenn koo xamante ne gi jubóowul ak boromam loolu Sëriñ Tuubaa jomb na ko wa min muraqabati mawlaahu xawfan wa ijlaala bi sëriñ bi demee ci géej gi romb na ay nit ñuy sabaru mu taxaw di leen yéem ba mu yàgg mu ne ñii lu ñuy def ñu ne ko Faal dañuy sabaru mu ne xanaa dañoo jéggi siraat ba noppi ñu ne ko déet Faal mu ne man de sabaru li ma ci xam mooy ku jéggi siraat ba xam ne àjjana nga jëm koo ko war a sabaru daana fekk ay nit ñu tëdd guddi di nelaw mu ne jóg leen te góorgóorlu liggéeyal sëñ Bàmba te jaamu yàlla ay nelaw ku ko bëgg di nga mës a nelaw ba doyal ndax sun maam Aadama mi yàlla jëkk bind ba mu faatoo ba tey mu ngi tëdd ci bàmmeelam di nelaw te kenn dérangé wu kon ku bëgg nelaw jarul ngay yàkkamti yàlla dana la mës a tëral fi barab kenn du am bruit du am dara kenn du la lëjal kenn du la fa fekk kenn du la yee noonu la daan dundee tawhiidam moo tax sëñ Basiiru ne ci ñi gënoon a gëm yàlla gën koo dégg gën koo mën a jàngale ci la bokkoon ci loolu la nekk ba ñu yóbbu ko Jaara ak Tasineer foofu jamono yooyu waxtu wu nekk mi ngi yónnee bi Sëriñ Tuubaa àggee Gabon nag la jël taawam Sëriñ Faliilu Fall mi ngi tuddee Sëriñ Mouhamadou Aminta Fall yàlla na fi yàgg te wér
xalif général des Baye Fall, mu yónni ko Serigne Falilou Fall nekk na ay at Gabon di toggal Serigne bi di ko rootal ndox di ko demal ay yónnentam ci Gabon ba Serigne Touba yeewi ko delloosi ko mu jigi mu wut ku ñuy wax Abdoulaye Ndour moom la daan yónni ci Serigne bi kooku moo daan dem di yónni addi yóbbu addi yi moo tax Serigne Moussa Ka ne ko sa ndaw da daan dem ba Gabon yori saako def ci saako te yori bong maanaam moom jamono bu nekk addiyam ci Serigne Touba mësta dellu ginnaaw waaye nag sëñ Bassirou dafa wax lu am importance dafa ne Cheikh Ibra bi Serigne Touba di dem ci géej gi daf ko dénk ne ko sama njaboot bu ñu fande te ñu nga ca maam Thierno moo tax mu ne walam azal atazakkaru tilka lahmalu shaqilati alati kaana yursiluha ila Mbàkke wa jalailu hadayahu li Cheikh Momar Diarra nee na ay gëlim yu sëf alal ju bari la daan wàcc Mbàkke sëñ Bassirou nee na maa ngi koy fàttaliku di ko jox Mame Mor Diarra mi nga xam ne mooy magi Serigne Touba ci saayir ak tamit taxaw ci lan bi ma awnatul iyaali inda Cheikh Ibrahim lu mu mas a xam ne njabootu Serigne Touba ga nekk ci maam Thierno soxla nañ ko mu lijjanti ko yónnee ko fa nee na tamit da daan nemmi ko moom Cheikh Ibra ñi nga xam ne ñoo bàyyi woon seen lépp bàyyi seenu askan topp Serigne Touba bàyyi seen lépp topp Serigne Touba bàyyi leen fi dem ci géej gi nee na ñooñu kenn ku ci nekk daana la ngénteel daana la céetal daana la dëjal daana ñëw di la dëfal di la wax ne sëriñ bi dana dellu si amul nee na kenn koo xamante ni kii wéetoon nga ngir li sëriñ bi dem ndax moom fi mu nekkoon moo tax mu daal wër ci réew mi fu ne ma defa dem kon melokaan nga boo xamante ni wii wenn melokaan féetew ko kaw ci loolu la nekkoon nekk ci ba sëriñ Bassirou nee na li tax sëriñ Touba dellu si ci géej gi muy màggal gi ñuy màggal tey nee na ci farluk Cheikh Ibra la ginnaaw dogalub yàlla nee na fekk na yàlla dogal liggéey bi jeex waaye nee na Cheikh Ibra moo def ay requête dugal ay demande di topp tubaab yi ba ñu dajewaat conseil waxtaanaat dellu si Serigne Touba ci géej gi loolu la Serigne Bassirou bind kon kooku wane na ne Cheikh Ibra wane na ne ab taalibe da nga war a occuper sa dund ba mu mat occuper yàlla ba mu mat mooy li yonent bi doon wax jëfal sa àdduna ba mel ni doo faatu waaye jëfalal sa àllaaxira ba mel ni ëllëg ngay faatu ku nekk ci àdduna Cheikh Ibra daana wax naan ku nekk ci àdduna liy dal waa àdduna dana la dal te booy boo def ni waa àdduna di def ndax boo warul woon def ni waa àdduna di def yàlla du la andi ci àdduna muy xam-xam bu wér di xam-xam bu yaatu di xam-xam bu sell ci noonu la nekkee woon di ko def ba Serigne Bassirou nee na ay junni ci ceddo yi ay junni ñoo mujjoon wëlbati ko topp ko mu leen di tarbiya di leen yéege ci yàlla di leen defar ba ni Serigne Touba dellusee mu teeru ko ba mu ko teeroo tamit daal di aw yoonu gànnaar dem na ba Ndar ñu ne ko sëriñ bi nee na nga dëpp mu ne bi mu ne cëpp ci waax bi rek laa gis ne dana dem gànnaar ma doon ko jiitu ji gànnaar waaye ba ma tolloo gànnaar laa xam ne ndekete dem gànnaar gi jotagul des na tuuti mu jëmm joo xamante ne noonee la taxawee woon doon référence ci yoonu murit doon référence ci ñëpp ndax damay faral di wax ne Serigne Touba mayam yi ak baaxam gi li muy yaatu ñun fexe ba am ci dara moo ñu jig te niñ ci amee dara ku yóbbu roy Cheikh Ibrahima Fall kon ci loolu la doon dox di ci taxaw ba sunu borom andi sëriñ bi kon ci géej gi kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu bëggoon leeral ci taxawaayam xam naa ne sax li ci ëpp andiwuñu ko ndax xataayu jamono ji ak weeru koor wi ñu nekk waaye daal li ñu mat a xam mooy Cheikh Ibra dey ba mu wax ak Serigne Touba ba noppi kenn mënatu la wax ju kawe li mu wax ak Serigne Touba bi mu jébbaloo ci moom
da ko ne inni lam yuxrijni min bayti ila talabu cheikhin muwassilin. déglul boobu dialogue te dinaay wax ñi yor réew yi ñi nga xam ne ñoo ne ci kanam nit ñi di yor destinée yi nañuy déglu Cheikh Ibra Fall ndax miracle yi am ci àdduna bi ci développement moom waxoon na ko bu yàgg. ñun ñoo ngi dem ci université américaine yi di fa jàng ay théorie di ñëw di ko appliquer sunu réew yi te li Cheikh Ibra Fall jàngale moo gënoon a gaaw ci ñun. dañ ko mës a laaj ne ko buñ demee ba réew naqari niñ koy defaree Fall loolu ñëpp war nañ ko dégg. mu ne da ngeen di def ni man ñu ne ko noo def mu ne nangoo liggéey lool te néew bëgg-bëgg lool. daan ni yéen ñi ma gis mu jóg jamono nag du ngeen nangoo liggéey te bari bëgg-bëgg looloo nu dal ñun ñëpp. loolu mooy miracle japonais dañoo jël seeni bëgg-bëgg teg ko fële di liggéey ba mel ni ay mbaam ba dab ñëpp soog a dellu ci seeni bëgg-bëgg. ñun nag danoo bari bëgg-bëgg lool te néew lu nuy liggéey lool. Cheikh Ibra théorie boobu c'est universel amul benn théorie bu ko kawe. kon fi mu nekk nii dañu war a digg loolu di ko jëfandikoo di ko xam di ko doxe ak i tamit citoyenneté ak di def ngir sa réew di def ngir sa peuple di def ngir am njëriñ ci nit ñi rek te def ko ngir yàlla rek. daf ko daan def li ñu daan wax Sénégal naan set setal moo ko jëkk a def ci Sénégal moo ko daan def ci Ndar danaan fekk am mbedd mu tilim moom kenn mu gas am leeñ defar mbedd mi buub ko ba mu set ba nit ñi mën faa jaar mu ne addiyi Sëñ Bàmba daal dem. boobu loolu yëpp mu ngi doon wan sunu problème développement yi ñu nar a nekk ëllëg nan moo koy résoudre. kon kooku ku mat di xool la ku mat di bàyyi xel bu ko defee Sëñ Tuubaa kon ci laa doon bëgg ñëw bi mu jébul Sëñ Tuubaa daf ko ne inni lam yuxrijni min bayti ila talabu cheikhin muwassil. ci kanam tudd waa ko dafa ne Sëriñ Tuubaa génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul seet sëriñ bu mat sëriñ. ma bëgg ñu développé ko tuuti déglu nag ni Cheikh Ibrahima waxe ndax li mu wax Sëriñ Tuubaa koo ko wax ku dul Sëriñ Tuubaa du xam li ngay wax waaye ku dul Cheikh Ibrahima xamoo lool ba di ko wax. génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul seet sëriñ bu am mat sëriñ te àgg. kon kuy wut sëriñ condition première bi Cheikh Ibrahima ngi jàngale ndax dañuy wax ay nitu tasawuf di ñu leeral ñu baree bari te Cheikh Ibrahima Fall la gën a gaaw ñooñu. génnuma sama kër ndey génnuma sama kër baay lu dul wut sëriñ bu egg tey àggale. kon nit buy topp nit li mu ko war a jëkk a toppe mooy na àgg ci yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na ku topp ku àggul doo àgg du àgg. ku topp ku àgg dana àgg àggale la. ku toog ci luy jóg day jóg jógaale la ku toog ci luy jóg du jóg doo jóg. kon nit ki buy jël ruum di ko joxe na ko jox ko ku mat. loolu la Cheikh Ibrahima jëkk a wax ci condition te lii Sëriñ Bassiroo ko bind. waaye diglul nag ñun ñi mu doone suñu avocat ak jiddu min xaalihi nuura xaqin tandafi amaamahu zulumatul xalqi kooku moo nu yërëm mooy suñu avocat. mu ne Sëriñ Tuubaa sëriñ bi may seet dinaa fekk ci biir baatinam leeru dëgg leer googu fu mu fekk lëndëm téefu mbindeef yi da koy far ba mu set nit ñi set mu delloo leen yàlla. mission Seexul Xadiim ngo ndax tey jii ku am coono ci àdduna da nga royul Sëriñ Tuubaa. xool organisation sociale Seexul Xadiim Sëriñ Tuubaa bi mu jógee ku mu bokkal ndey ak baay Maam Mor Jaara waaye ba muy dem ci géej gi dénku ko njabootam Maam Cerno Birahim la ko dénk. lu tax loolu dañ ci war a méditer di xool ñun nu ñu doxale suñuy famille ak ku jiitu am réew nooy doxale loolu yëpp Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko ak Cheikh Ibra moo tax mu ne ko lëndëm téefu mbindee fi ki koy far kooku lay seet maanaam seeni njuumte ki koy corriger
sëriñ bi mu ñëwee maam Thierno la bi muy dem ci géej gi maam Thierno Birahim la dénk njabootam dénk ko Maam Mor Jaara lu tax soo wootee lu ñëpp xaj soo jëlee ka la gën a jege jox ko borom xel yëpp moytu la ndax dañ naan ñii kat ay bokk yu ànd bëgg nax nit ñi lañu te ba léegi mooy njuumte njiit yu bari ci àdduna Sëriñ Touba gis nga mu daal di jox Maam Mor Jaara cëram waaye daal di koy téye yëkkati lépp jox Maam Thierno ay jàmburit bu ñu bàyyee lépp topp la da nga leen di delloo njukkal ndax ñañu romb bari na ñëw ci yow Sëriñ Touba tamit noonu la defoon sama chaîne mi ngi tudd Serigne Ndiaga Diop Soulamul Wusul Serigne Ndiaga Diop Soulamul Wusul